asalaamaaleykum rahmatulah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem ki topp Fall 94 Walf Sénégal analyse chronique yi dañ leen di indil tuuti rek waxi sëñ Cheikh Gueye imam ak lii nga xam ne ni dafa jëm ci Touba muy worma ji comme moom nekk na wax dëgg yàlla koo xam ne nii dafay def ay analyse yu am solo mu nekk koo xam ne nit ñi dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. yaakaar naa nag Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne nag wax dëgg yàlla wax na waxam jooju ba tax Cheikh Gueye di ko àddu nag yaakaar naa dañuy bokk déglu sëñ Cheikh Gueye rek am lu leen ci jukkeel ngeen déglu ko bu ko defee rek incha allah rabbi ngeen xam ni Fall 94 Walf Sénégal saa su nekk rek daf leen di indil li nga xam ne ni chaque jour bés bu yàlla sàkk rek danañ ko jëlee ci fii ci canal bi di Fall 94 muy wax yi am njariñ ñu mën koo jariñoo ñu mën a xamaan nag démb ak tey. ndax mag ñi nag am na ñu fi des ñu xam démb tey soo da ñëw waaw kon nag yaakaar naa ne moyen de communication ak def say analyse ba nit ñi xam la wala nga am moyen de communication boo xam ne nii jàpp nga ni maanaam daal loo wax am na loo xam ne nii jàpp nga ni loolu kenn du ko dindi am na ñu fi mën a nekk nag dindi loolu leeral la nag li fi nekkoon démb ba tey soo da ñëw kuréel yi fi nekk nag ku koy bañ ku nekk dina fi wéy di am ndax Touba moom war ma ji ñun ñoo ci war a jiitu comme neex ak comme naqari waaw kuréel yi moom am na ñoo xam nanguwuñ ko ndax am na ñoo xam yàq lañ gën a mën a def ci defar waaw te ñu ngi fépp nag daj fépp ci àdduna bi waaye nag kuréel yi fi nekk pour defar ñooñu moom ala kulli yàlla du fi jóge waaw faaw ñuy wéy di defar moom kay comme da ngeen di mën a yàq rek kuréel yi moom duñ sonn duñ tàyyi waaw xidaa moo ngi fi safanat amaana ngi fi nañu wéyal liggéey bi te xam ne ñu ngi seen ginnaaw saa su nekk kuréel yi nag xaajilu ko woon benn lañ waaw kuréel yi nekk Touba yépp benn lañ c'est que dafa fekk ne Touba mooy màgg te population bi dañuy gën a bari te yaakaar naa ne loolu benn kuréel doyu ci kan nag ay kuréel danañ fi am na yeneen kuréel yoo xam sax mën naa amaat ndax chaque jour dëkk baa ngi màgg ndax boo nee Ndakaaru ni Touba kon kay yaakaar naa dëkk bu mel noonu ay kuréel mënu fee ñàkk xanaa ñu gën a wéyal liggéey bi rek dëppale kook jamono ñu gën a defaraat ndaw ñi nga xam ñoom la ñuy teg ci terrain bi defal leen ay formation solal leen ay tenue jox leen ay carte defal leen ay posto yi ci aju yépp parce que li jot ñoo ne bu mu jaree sax ñu wutal leen ay camp ñu wutal leen parce que Touba day dëkk buy màgg te Touba dafa am ñoo xam ne nii ni dëkk bi doxee arrangé wu leen te kuréel yii nii nag dañoo war a taxaw ci loolu te kuréel yi ñoo ñu mën a dimbali ci loolu ndax kenn ku ci nekk boo bëggee taxaw fële di wax la nga bëgg du sotti mais faaw nag ñu teg ay kuréel teg ay sart loolu nag wax dëgg yàlla dañ ciy sant bu baax a baax ñi nga xam ñi ngi dox ci loolu kon xam naa dinañ leen indil waxi sëñ Cheikh Gueye ji incha allah rabbi ngeen déglu ko bu ko defee rek bu soobee yàlla ñu jiitu nag ci liggéey bi ndax ñun kenn waruñoo jiitu ci liggéey bi ndax ñun suma rakk la dëkk Touba dafa am waxtaan wu mu def génne ko ci seen YouTube bi et ñu croit ci Safinatul Amaan daal di ci jël Serigne Modou Lo Ngabou wërale ko ab cercle bu rouge te rouge moom danse lay tekki wax na ci biir waxamit ne Serigne Mouhamadou Lo Ngabou sëtëb Serigne Touba la boroom xam-xam la gisuma ko gën a jàll ci yoonu murid discours waaye ni muy liggéey ci biir Touba mu ne moom rafetluwu ko Cheikh Bara mooy wax ndax man du ma ëmbal nit lu tax ma bañ a tudd aw turam te nit ki boo nee du ma ko tudd ndax damay bañ mu siiw te yàlla siiwal ko it loolu la muy wane mooy siiw ga danga ko soxare waaye du tere mu siiw kon man ku may tudd rek ak loo siiw danaa la tudd ndax su ma la tudd li da nga siiw mu wax ne moom gisul fenn léggul fenn foo xam ne wax nañu ne Serigne Touba mas naa yebal ay nit ñu dugg ci dëkk bi di wër lu ñuy tere
sa bara waxaat ne ne jal googu ñuy jal bagage yi nga xam ne moom la Safinatul Amaan di nangoo ci biir Touba di ko lakk rafetlu wu ko xëy na da caa am ay bagage moo tax ndax dinaa fa gis ay kànnaar yi ñuy taf ay alxuraan di ko bind di ko tëj ak yu demee noonu yoo xam ne sëriñ yi ñaanalaate di xaatima ko def ay yëf ñoo koy def man de la ñuy taal foofa awma ca dara moo tax ànd naa ca 100% kenn du fa gis ngomb lu ñu taf ab téere ëw ko takk ñu di ko taal ñu ne sax gi gandigaal mu ko xaatimal diw mbir nag soo ca àndee day am lu tax nga ànd ca soo ca àndulee itam day am lu tax àndoo ca li mu waxit ne Serigne Mouhamadou Lo Ngabou loolu musta am ci jamono Serigne Touba am na nag Serigne Bara yaa xamul fam amee ak na mu amee waaye am na jigéen ju ndaje rek gis nga yor jeere ñi mbokk ko yóbbu xoolal Serigne Touba moom génnul gis jigéen ñi te it kenn du fa dem yóbbu jeere waaye sàmm bu ma teef sàmm day toog ca biir kër ga xam ne ruur yaa ngay ruur nag yaa ngay ruur ca tool ba te demu fa sàmm bu ma teef sàmm dëgg day toog ci këram te xam ne nag yaa ngay ruur ci àll ba lu mu yóbbee goon demel ji nag ña ngay ruur Sëñ Tuubaa génnul dox ci mbedd di jaar yi ba gis jigéen ñi sol ay jeere kenn mu indi jeere fi moom waaye daa toog bàgg mun a jóg leen wër dëkk bi fu ngeen gis jeere indi leen ma ko ñu wër dëkk bi muqi jeere jigéen ñëpp indi ko ñu gasam pax jal ko ca biir mu ne taal leen ko ñu taal ko loolu mooy cosaanal taal gi nga gis ñuy taal raste yi ak yi Sëñ Tuubaa di tere ci Tuubaa cosaan li Sëñ Bara foofa la jógee maa ngi lay ñaan nag nga defaat beneen waxtaan nga rectifier loolu li nga wax ne mosoo gis ci yoonu murit fu ñu jógee di wër nit ñi di seet lu ñuy tere déedéet ndax jamono ja nga xamee ne sëriñ baa ngi koy def booba yow juddoogoo fekkewu ko te xëy na ña ko fekkee waxuñu la ko waaye boo yàggee déglu di nga ko dégg ci keneen ku dul Cheikh Gueye Cheikh Gueye nag ki ko yar moo doon rootal Sëñ Tuubaa di ko sëf ci giléem bi indi njaareem ñetti at lu mu jàppee moo ko root moo tax léeg-léeg ma wax loo xam ne ñu bari duñ ko faral di dégg bari na nag lu ma xam te du ma ko wax ndax su ma ko waxee si waxul dëgg te yàlla xam na ne ci mbaar laa toog ñu nettali ma ko te ka ma ko nettali xam naa ne la mu wax dëgg la waaye Serigne Bara nag rectifier li nga wax ne gisoo fenn ci yoonu murit